Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. Donc, Zamanam Diaoufal, membre secrétariat national de la COJER, Convergence des jeunes républicaines, mais aussi coordonnateur départemental COJER Diourbel. Bon, maa ngi commencé politique en 2009 ànd ak nga xamante ni moo nekkoon honorable député madame Lota Sare yàlla na ko yàlla yërëm parce que tey mën naa ne fu ma egg ci politique c'est grâce à eux. Donc bi ñu duggee ci politique en 2000 booba à l'époque PDS moo fi nekkoon yàlla dogal ñu gañ pouvoir bi renversé Abdou Diouf bi ñu jógee ci parti démocratique sénégalais en 2009 2010 c'est la madame la présidente madame Aminata Tall génn ñu ànd ak moom génn dem fi nga xamante ni moom mooy Set Sellal bi ñu créé Set Sellal des synergies pour l'éthique et la transparence. J'étais le coordonnateur national des jeunes en même temps coordonnateur départemental de Diourbel. Donc si lañ dem ak coalition Macky 2012 en 2012 yàlla may ñu ndam ñu gagné après si lañ fondre Set Sellal si biir APR. Donc ñu nekk ci convergence des jeunes républicains ànd ak notre coordonnatrice Thérèse Faye Diouf di liggéey ak moom ci fi nga xamante ni moom mooy parti bi di ci bay suñu waar pour de défendre président de la république saa su jotee wala saa suñ sentiree ni war nañoo jàppale ki nga xamante ni moom mooy président de la république. COJER rôle bi ñu ciy gérer actuellement mooy Thérèse la ñuy appuyer ci li nga xamante ni moom mooy activité politique yi muy def yépp ci territoire national bi. Fu mu ciy dem wala lu mu ciy def wala lu mu ciy xalaat bokk nañ ci ñi nga xamante ni dina ci waxtaan ak ñun ñu jox ko suñu xalaat te tamit xalaat bi ñu koy jox dina nekk xalaat bu rafet parce que xalaat yi ñuy def yëpp ñun mooy loo xamante ni dafay jëmale parti bi kanam di jëmale li nga xamante ni moom mooy président de la république kanam. Donc ñu ngi ci secrétariat bi parce que COJER ñëpp xam nañ ni comme APR et du parti bu ñu structuré. Thérèse rek le président de la république dénk li nga xamante ni moom mooy ndaw ñi ñun ñi des ñëpp dañoo nekk ak Thérèse di liggéey nekk ci stafam bi ko gën a jege di liggéey ak moom pour que lu doxal bànqaasu ndaw ñi mais aussi lu doxal parti bi parce que ñëpp xam nañ ne jeunesse mooy fer de lance du parti. waaw xam nga nit ñi kenn mënu leen teree wax mais ku nekk xam na ni bi nga xamante ni COJER mi ngi soog a agsi pouvoir muy APR mi ngi soog a agsi pouvoir COJER bi fi nekkoon ni mu doon doxee ak COJER bi ñëpp xam nañ ni du benn parce que soo xoolee tey bi nga xamante ni Thérèse moo agsi ci bopp COJER bi def nañ fi ay forum républicain yu bari ci département yi dem nañ def ay formation ci li nga xamante ni moom mooy jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci département yi. Donc ba tey tamit ci wàllu communication bi ñëpp xam nañ ne visibilité convergence des jeunes républicains actuellement lañ gën a taxaw pour xeexal président de la république bi nga xamante ni moom parti bi mais aussi moom moo nekk njiital parti bi. du loolu kese COJER li ko tax a jóg non attends COJER li ko tax a jóg moom mooy former ndaw ñi d'abord te wax naa la sànq sama njëlbeen wax ni madame la coordonnatrice bi mu yegsee ci fi nga xamante ni moom mooy convergence des jeunes républicains organiser na ay forum républicain. Organiser ay manifestations yu bari yoo xamante ni presque nord bi sud bi yépp def nañu fa ay formation pour former ndawi parti bi. ñu former ci ndawi parti bi jàpp ma ko en tête mais bari na en tout cas 9 départements yi nga xamante ni ñoo nekk côté Saint-Louis Matam Dagana Louga Linguère yooyu yëpp jeunes yi nekk foofu convergence yi nekk foofu yëpp formé nañ leen. Donc Saint-Louis lañ leen formé woon ci communication lañ leen doon formé nan la nit di waxee comment parler en public parce que ndawu parti ak nan la ñuy jëlee information. Réalisation gouvernement bi nga xamante ni depuis 2012 président mi ngi koy def ñu jël soupape de communication yooyu déposé ko ci ñoom pour que ñoom ñuy jot information bi en réel pour mën di véhiculer information bi en temps mu mën a egg ci population parce que cible bi mooy population. waaw d'accord mais ñi koy critiquer c'est parce que la muy wax arrangé wu leen parce que opposition bi lay nekk te opposition borom gémmiñ ngay nàcc du wax jàmm. su fekkente ni Thérèse li muy wax ñoom lay waxal donc dañuy gis côté négatif ci li nga xamante ni moom la Thérèse di def mais ñun ñu nekk ak Thérèse ci parti bi ak mboolem koo xamante ni même tu es à politique yaa ngi félicité ci li nga xamante ni moom la Thérèse Faye Diouf di def te ndaw ñëpp xam nañ ne fer de lance parti la. non attends au contraire
opposition bi moom moo ragal ko gère parce que à chaque fois opposition bi attaqué président de la république ñun suñu ko tontoo wala ñun ñu jiitu leen wax li ñu war a wax chaque fois da ngay gis opposition bi di jóg di bind di tontu Thérèse donc suñ demee ba opposition bi nga xam ne président de la république la ñuy diiranteel mbagg ñu bàyyi diirante mbagg ba ak président ñëw de diirante mbagg ak Thérèse Faye Diouf donc loolu communication la donc yow mi def communication xam nga ni suñ demee ba bàyyi président de la république lu toll ne Abdoul Mbaye toog jël temps di bind pour tontu Thérèse Faye Diouf di ko jox ay jeunes am pour ñu tam non mais ça Abdoul Mbaye ndaw si moo ko signé Soxna Diarra Cissé moo ko signé mais ñun xam nañ ne Abdoul Mbaye moo bind texte bi ñun leer nañu naññ que ni d'ailleurs ñun xam nañ ne Abdoul Mbaye moo bind texte donc bi muy bind texte bi avant muy génn ñun yëg nañ ko bi muy génnee ba pare it yëg nañ ko bi muy attaqué Thérèse Faye Diouf donc de sàcc ay expression Ablaye Wade donc dañ lay wax ne la Abdoul Mbaye ak Malick Gakou ñoom duñu ay référence ci Sénégal ci son politique bi parce que ku ne xam na ni Abdoul Mbaye soo génnee dem fii muy Fongolemi wala Malem Hodar wala nga dem si Kédougou si feneen fi gën a xaw a sori Sénégal soo leen laajee kuy Abdoul Mbaye duñ la ko wax Abdoul Mbaye nit ñi si liñ ko gënoon a xam moom mooy affaire business am yooyu muy def nekk actionnaire Kirène nekk si Sabodala si or bi nekk si fu nekk mu dugal fi loo xam loolu la ko Sénégalais affaire banque yi ay lu mel ni président Tchad bi yor xaalis xamul fu mu koy jaale mu dugal ko Attijari banque CBAO moom mu rësal xaalis boobu noonu donc si yooyu la ko nit ñi gënoon a xam kon Abdoul Mbaye su rësalee ay centaines de milliards à l'époque si régime Abdou Diouf franchement man gisoon naa yoon sax woo Abdoul Mbaye ubbi enquête si affaire abré boobu noonu parce que loolu laa gëm man gëwuma nit jël lu toll ni ay centaines de milliards mu dugul biir Sénégal jaar ci banque mu setal xaalis bu setut képp ku ko def yoon dala war a Abdoul Mbaye ñëpp xam nañ ne parti bi mu jiite muy actu signification actu xam sa quoi c'est Abdoul ak Cheikh Tidiane muy mag ak rak donc famille bu yoree benn parti politique sénégalais yi dofuñ ba koy votel benn ñaar bis topp Abdoul Mbaye ñëpp xam nañ ni business lay def wàllu xaalis lay def dafay setal xaalis bu setut loolu ñëpp xam nañ Abdoul Mbaye sàcc la parce que bu Hissène Habré jëlee xaalis Tchad indi ko dugal ko biir Sénégal Abdoul Mbaye nekkoon directeur wala responsable si Attijari banque ak CBAO xaalis boobu jaar si loxoom loolu sàcc la du leneen nit mënu ko woowee beneen appellation lu dul sàcc. Attends ñun duñ ragal góor jigéen duñ ko ragal parce que Sénégal 95% moo nekk musulman yi sénégalais xam nañu ni. duñu jël seeni carte électeur di ko jox koo xamante ni góor jigéen nga Malick Gakou soo gisee rek laaj ko chaque année lan moo tax muy dem vacances Pologne et Pologne yi bu ñu ñëwee Almadi këram gi nekk Almadi pourquoi ay jabaram duñ fa dem soo jëlee jabaram Malick Gakou ne ko yóbbu ma këram Malick Gakou nekk Almadi du la fa yóbbu parce que xamu fa lan lay nëbb lan lay ragal ba këram googu noonu ku dul Pologne duñ fa dal buñ fa dalee lan la fay def ak ñoom. donc wattu Sénégal balaa ngay wattu Sénégal da ngay wattu say awra yow sa bopp ku wattuwul sa awra mënoo wattu réew mi donc ñun duñ wax ak góor jigéen mënta jiite réew mi. tu sais ña fa nekk ñëpp amul lu ñuy jàngal parce que soo jëlee ku mel ni Idrissa Seck problème mu wax la am moom. d'ailleurs bi wattu Sénégal tegoo ñu tekk ci côté bi sax sentirul boppam en l'aise parce que Idi problème mu micro la am bu gisee micro tuñ ñi day raf. du xamati lan lay def moo xaalis ñaar yooyu ñooy problème Idrissa Seck xaalis ak micro kon su ko gars yi jëlee teg ko de côté dafay am lu ko metti soo jëlee ku mel ni Abdoul Mbaye ku tëx du dégg su dindee ay appareil du dégg nan lay jiiteem réew ku jiite réew da ngaa war a am wér-gu-yaram bu ma sëkk mais responsable parti boo xamante ne ni du dégg day nopp yi na publier kiiwu santé nga xool dafa noo monter ay appareil su noppam ku def loolu dina la dénk réew mi sawaay ñu ne la décret baa ngi ni non mais li may wax lu wér la Abdoul Mbaye dafa tëx nopp yi dafa am appareil yum si def pour dégg li Sénégalais yi di wax. sama émission bii rek Abdoul Mbaye su monté wul casque yi du xam lu ñu koy wax dañ ko koy liyaar ñun nag ku ñuy liyaar est-ce que dinañ la dénk suñum réew mi kenn du ko yor si koo xamante ni dañ lay liyaar pour nga dégg boo monté wul say casque donc xalaatuñ ko jox. wattu Sénégal ñun mënuñ ko gëm. parce que wattu Sénégal sàcc moo fa nekk wattu Sénégal góor jigéen moo fa nekk wattu Sénégal receleur moo fa nekk donc ñooñu noonu ñun teguñ leen nawle
foo xamante ne ay góor jigéen a fa nekk foo xamante ne ñu sàcc xaalisu réew mi ñoo fa nekk ñëpp xam nañ problème mu 74 milliards Idrissa Seck yi diggante moo Ablaye Wade loolu pënd ba wureegut ba léegi nii si bëti sénégalais yi ah protocole Rebeuss ñëpp wax nañ si ba tàyyi donc kooku noonu mënta jiite réew mi wax dëgg yàlla wax naa la que koo xamante say nopp neexul di Abdoul Mbaye mënoo jiite réew mi koo xamante ni góor jigéen nga di Malick Gakou mënul jiite réew mi wax dëgg fa yàlla donc réew mi Alaaji Maalik dafee tëdd réew mi si Ahmad Bamba dafee tëdd Limaamu Laay dafee tëdd donc maa ngi ñëw ñooñu tëdd fi ñooñu noonu wax dëgg fa yàlla ab góor jigéen ñoom dañoo juum sax ba jël wattu Sénégal jiital góor jigéen mu koy muy piloté loolu pour 1 mois xaw ma pour 2 mois li lay wan ne seen fauteuil yi pour rotation la ku présider lii tey bu subaa keneen ki présider moo lay wax ne du àndu dëgg le président de la République moo wane yoon wu leer moom moo am courage ñëw def coalition Macky 2012 ña ko gëm sa coalition ba ànd ak moom mu dem yóbbu waa de deuxième tour dem premier tour yóbbu ko deuxième tour mu gagné ko kon ñun amuñu lenn lu ñuy ragal si PDS wala lenn lu ñuy ragal si li nga xamante ni moom mooy coalition bi nga xamante ni moom mooy Tour Sénégal wala ko wattu Sénégal cette coalition Tour Sénégal la tudd. Tour Sénégal ku leen bàyyi dañuy dëpp Sénégal. attends li xew Rebeuss ñun ñëpp ñu ngi koy ñaawlu parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ te ay nit ñu ñuul lañ ay nit lañu donc doomu aadama su ko dara dalee d'abord ñu ngi ciy profité di jaale famille ki nga xamante ni ñàkk na fa bakkanam parce que doomu aadama su ñàkkee bakkanam si dara loolu ñëpp koy mettitlu d'ailleurs mbirum justice la boo dégloo Sidiki Kaba ministre de la justice wax na ni enquête bi dina leer soo gisee tamit autopsie bi génn na nee nañu si bal moo ko rey alors kon loolu dañuy bàyyi yoon def si liggéeyam ñu ngi koy naqarlu ñun amul lu awul yoon luñ dul naqarlu loolu amul dadi nag bu fekkente ni nii li awul yoon mi ngi si loxo justice da nga koy naqarlu ak sa xel naqarlu ko ak sa xol bàyyi justice def liggéeyam li nga xamante ne nit moo ko wax delloo la da nga koy tibb delloowaat ko rek loolu moo waral yi ñaari point de presse du benn loolu moo waral yëf yi du benn non dégg nga ministre bi wax ni dinañ tabax ay prison donc loolu programme gouvernement bi la COJER du def lu dul de rafetlu programme gouvernement moo tax Mame Mbaye Niang dafa xamul ne Aliou Sall fa mu war a leerale dem na fa of nag woo na ko plusieurs fois non attends dama lay wax xam nga dafa am loo xamante ni nii su dee da ngaa bokk si biir kër am lu ñu ku ñu taqal si biir kër gi te ki ñu taqal dara laalewu sax parce que ñëpp xam nañ ne Aliou Sall bi ñuy wax si pétrole boobu noonu Aliou Sall bi nekkoon ak Abdoulaye Wade avant 2012 la te boobu kenn xamul sax ne président Macky Sall dina doon président de la République alors coow loo xamante nii du coow depuis avant 2012 la lan moo siy ndey opposition bi bëgg a jël loolu utiliser ko pour tilimal régime Macky Sall lay ñaan li koy yëngal ba mu wax laa lay njëkk a wax ba pare soo ko egsi si Mame Mbaye Niang parce que coowal pétrole la ak i contrat boobu gis nga premier ministre def sorti wax si lu clair que ni amul publier li nga xamante ni moom mooy contrat yi alors que loolu amul lu si Aliou Sall laale wala lu si Aliou Sall jege ama Mame Mbaye Niang discipline du parti lañ koy attaqué donc parti boo gis dafa am ay règlement yu ko tënk Mame Mbaye Niang ministre de la République la donc mënta nekk ministre de la République wëlbatiku si coow loo xamante ni moom xam na ni Aliou Sall dem na OFNAC plusieurs fois ñu laaj ko si enquête ka si affaire yi dara laale wu sax moom moo wëlbatiku dem di ko def si débat public Mame Mbaye Niang daf mauvaise foi moo ko animé parce que su ko mauvaise foi animé wul am na secrétariat boo xamante ne moom Aliou Sall ñoo sooy bokk toog pourquoi de poser foofu question Aliou Sall ne ko mon frère est-ce que dem OFNAC ba nga ko demee nangam est-ce que nangam mais suñ ñëwee dafa am loo xam si biir néeg lañ koy wax sa frère bu dee da nga ne nit ki sa frère la mais soo demee sa penc ma wax ko fa sax parce que yow am na leneen lu la ñor te Mame Mbaye Niang mooy Karim Wade bis Karim Wade moo tas PDS avec génération de concret Mame Mbaye Niang ñoo créé COJEM convergence des jeunes Maquis or que COJER mi ngi fii noonu mu jéem a tase COJER ñu téye ko mënu dem noonu lay jéem a tase si kaw Mame Mbaye Niang tànk kitewul si fi nga xamante ni moom mooy parti APR
APR dana am ci gën a am ay jafe-jafe. parce que li muy wax kenn sant ko ko président de la République sant ko ko li muy wax moom la engagé ça n'engage que lui ti tamit dañ koy wax mu arrêté li muy def su ko deful dinañ ko jëflante ak moom parce que ñun du ñu nangu muy jël yuy tol tuuma yu tol noonu di ko teg si kanamu ki nga xamante ni moom mooy Alioune Sall ñuy wax ma naan libéraux yi ñu ngi ay kayit effectivement libéraux yi ñu ngi ki kayit mbégam libéraux yi ñoo mën a yor kayit masak état bi kayit yi mu yor moo nekk kayitu leer yi kanta jamono ji nekk nit mën naa falsifier nit benn texte scanner ay signature et tout donc kayit yi libéraux yi yor ñun lijjanti wuñ ko yoon ñun dañoo nawloo suñu justice su dëkk nawloo suñu yoonu dëkk donc lépp loo xamante ne justice tracé na ko si loolu la ñuy gëm si loolu la ñuy tënku parce que ay ndaw lañ nous sommes des républicains mais kanta Mame Mbaye Niang ministre la boo xamante ni li muy wax xamu si dara il est très indiscipliné loolu li mu def tegu ko fenn te ñu ngi koy mettre en garde bu mu ko defati te na nekk lu muy njëkk a def na nekk lu muy mujjee def su ko defatee dina daje ak ndawi parti xam nga wax naa la sànq ni la borom gémmiñ ngay naaj du wax jàmm Ousmane Sonko xëy na li muy def politique moo tax bruweem gën a bari mais ñaata nit ñoo def lu dul yoon dal ci seen kaw ñu raje leen wala dara te nit ñi dégguñ ko yëguñ ko sax mais moom politique bi muy def fauteuil politique bi mu yor mais casquette bi mu sol des présidents parti moo ko permettre mu jël loo xamante nii si li muy liggéeyee moo ko tax mu am information yenn yi tëb di ko wax si loo xamante nii information mi wax du dëgg parce que soo seetloo Ousmane Sonko première dani député yi fayuñu impôt loolu la njëkk a wax ñu daw un peu de temps mu dellu waxaat ne assemblée moo versé wul mais député du moom mooy fay nit du mooy fay impôt coko fii ki nga xamante ni mooy assemblée nationale li structure bi moom mooy dagg li nga xamante ne mooy impôt yi versé ko quant à su assemblée versé ak bu assemblée versé wul kooku waa assemblée lañ ko war a laaj mais bu mu tuumaal député yi benn loolu moo lay wan ni li muy wax bëgg buzz moo ko si dugal benn ñaar bi stop li premier ministre wax ba publier contrat yi amul leneen lu mu siy teg li mu wax rek la mën a wax parce que ku daanu ba xalangu li nga mën a teg rek mooy sama fes taqu suuf li mu fi wax yëpp waxi kasaw la mais ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko li mu bëgg mooy que ni ku ko jàpp parce que gis na Karim Wade bi ko nit ñi bi ko fi kii bi jàppee justice jàppee am na nit ñoo xam dañ ko contrôle sax commencé nañ ko bëgg mu ne voilà Karim nekkatu fi mi ngi doon léegi man naa ñëw jéem a remplacer Karim Wade pour dem ay élection gis nga Macky Sall li mu def ba am li mu am ku bëgg am li mu am da ngay dem nga def li mu def bàyyi café yi ñuy jël ci salon yi di wax te ñu dem au fin du Sénégal gëstu soxla askan bi wax leen seeni soxla xam leen sénégalais amul culture du votel koo xamante ne xamu ko sénégalais ki muy votel mooy ki mu xam te président dafa dem ba ci ñoom waxtaan ak ñoom déglu seen soxla commencé di faj li nga xamante ni moom mooy soxla askan wi ñoom balaa ñu doon attaqué mu metti ñu mooy ñu attaqué ñu da ngeen a yokk ceeb ñu attaqué ñu da ngeen a yokk gaz ñu attaqué ñu da ngeen a yokk suukar ñu attaqué ñu santé bi nit ñi fayeku ñu attaqué ñu lii ñu attaqué ñu ni laa mais tey kenn attaqué wul président de la République si li nga xamante ni mooy volet social bi parce que loolu la président diggoon askan wi kenn si ñoom attaqué wu ko lu ñu fi nekk di wax ñoom ñépp mooy waxi pétrole bi mi ngi si biir suuf si génnagul bu dee dañoo bëgg ay lobby international ñoo leen commencé bëgg a ngemb pour que pétrole bu génnee ay 2025 wala 2023 ñoom ñu mën a am lu ñu leen contrat yu ñu leen signal sénégalais yi duñ leen votel tey duñ leen votel ëllëg parce que lobby international dëkk bu am pétrole duñu leen may jàmm boo xoolee histoire bi depuis ñu ne pétrole bi Macky Sall wane échantillon bi si la commencé coowal pétrole am pétrole indi pétrole ñun xam nañ ñi nekk seen gannaaw yëpp muy lobby góor jigéen yi muy franc-maçon yi ñoom ñëpp xam nañ li leen animé donc dañ leen di wax ne leen Sénégal dëkku diine la lobby doxu fi franc-maçon doxu fi góor jigéen doxu fi ku ko si nekk tamit da nga son sa bopp mais doo dem fenn. man Ndiaw Fall laa tudd nekk fi nga xamante ni moom mooy convergence des jeunes républicains mais aussi jiite ndawi APR yu Diourbel di wax rek ni damay wax li sama maam daana wax nañu liggéey continuer di liggéey parce que li immeuble yi nekk États-Unis ak Japon malaaka defu ko fa jinne defu ko fa doomu aadama yi ñoo ko fa def te doomu aadama yi buñ liggéeyee rek buñ doxalee rek dëkk bi changé mais suñ nekkee fii jël suñu bët yëpp tekk si pétrole bu ñëwagut ay gént lay doon si ñoom te gént nag
bu fa xale bu réew jaaree sax yàq say nelaw kon ñoom nañuy dem ci réalité te bàyyi gént yi parce que gént wóoru maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaanal seen télévision bii nii di dakar7.com TV yàlla def leen ngeen dem ba nekk numéro 1 ci Sénégal parce que vraiment ñu ngi rafetlu seen liggéey ak yëpp di leen remercier di leen sant di remercier tamit suñu mag ñi ak suñu coordinatrice ki nga xamante ni mooy Thérèse Faye Diouf ñu nekk ci wetam di ko jàppale ci li nga xamante ni moom mooy COJER bi maa leen di sant di leen gërëm. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revue de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.